dañu netali am ben waxamane bo xamni da fay liggéey ci ben société pétrolière. Société bi da fa fété ci all bi sori dekkou wayi touti. Xalé bu goor bi nak yaayam da fa fébar, da fa amé fébaru cancer bo xamni amuñ ci mom yaakar pour mu wër. Du docteur yi bokku jibo moy fébar bi mom mënuñ ko fajj. Li solution rek moy mu am topoto xaar appam ñew. Lolu moy li nga xamni docteur yi yiko don fajj ci dañ bokku jibo. Ben jour xalé lu goor lu wacc jigo fi mi liggéey di ñibbi ci waxtu wo xamni mi ngi nekk waxtu wo xawa tang. Comme fi mi liggéey dafa sori dekkou way yi mi ngi nganda yo ndox waye ñew ba ci yoon bi fo xamni all la mu gis ben xajj bo xamni manan ko sonol lol mu may ko mu naan xajj bi dem mom mu continue yoonam lu lan demé bu mu xeyé bay wacc xelam dem ci li xewon demb mu out ndox ak touti ñam pour bu yalla até mu gisat xajj bi jox ko mu lek cette fois ci bolé kat jox ko mu naan waye bu ñëwé ba côté bobu wañi ay jigom tok ba yag mu seen ben jaan bo xamni mi ngi dox diko jégé ci di xol ndox mi waye comme mom ñëméwul jaan bi taxena ba tégal ko ndox bi andu pouce feulé jaan ji ñëw naan dem yoonam momit mu xaar ba xajj bi ñew mu jël ndox mi jox ko ak lek bi lol tamit neex ci mom lol mom xalé lu goor li mu dogu ci ne lolou dina ko def chaque jour ndax bok mu amal xajj bi ñariñ nga xamni bu xifé du gis kuko jox mu lek mom mu kay topato lim man avec le temps ñi kay jëfëndiko du yokku xajj bi ba yag ay mousse pitti sax dañuy ñew yeen say duur ci ndox mi di naan legi bi ñew da fay indalé ben ndap bu ñewé sorti ci ndox mi mu gëna yaatu pour ñukay xeek gën ko mëna jëf bu ñewé suwel leen luñuy lek jël ndox mi sorti ci tok né di leen sétan mais loolu rafet ci mom neex ci mom lool ba ben jour mu tok togaay bobu xelam dem ci yaayam mu teen xol ci kaw asaman si wax ak boromam ñaanal ko pour yalla teggul ko fever bi te may ko tan mu juk dem ba mu xeyew su baba tok place bu mi liggeye portable am son appel bo xamni mi ngi bayiko ci hôpital bi nga xamni fa la yaayam nek mu décrocher wa hôpital bi woko ne ko ñewal dañ la soxla raccrocher wat mu daldi jaxlé taggu fi mi doon liggeye waxu aw yoon hôpital ba limi dem yépp rongoñi nak mom tagaliko wul ak beut bi ma ngay jojoy yu metti ndax niñ ko wowe lim ci yaakar moy yaayam gañuna mu dem ba yegg jubalu directement chambre bi nga xamni fa la yaayam nek man ka fekk mi ngi taxaw di defar ay bagageam neena day ñibbi lolu xawa bizarre ak mom touti mu dem ci docteur bi laaj ko docteur bi nako ah ñun dal mënuñ la expliquer dañoo xey dal sa yaay neen legi mom mi ngi ci jamm dara dalatuko donc neena dafa bëgg ñibbi ñu xol defal ko sun analyse mais aussi tam gisum dara de gis nañ ni dal mën nañ ñibbi ci jamm ak salam xali lu goor li daw delu ci yaayam japp loxo bi diko foon di sante yalla ci tan bi nga xamni gis nako ci yaayam legi mi ngi contane lool yaaji nako dom man de biik dama gënt gënt buma jaaxal gënt bu yéme lool dama gënt nga nek ci all tok ci benn doj yaangi teen di xol asman si di ma ñaanal waye lima gëna jaaxal moy bang may ñaanal ay xajj ak ay mous ak ay picc ño nekkon sa wet di wax amin di wax di ñaan yalla pour yalla nangu sa ñaan gogu ngay ñaan xalé bu goor bi daldi sante yalla dole sante yalla ci jëf ju bax joju nga xamni xamna ko comme buntu bo xamni bu gisete luko jaaxal man na ci ut yalla des fois ben mbir man nga ko gis lo xamni xeyna da nga nan li lolu am solo waye alors que luñuy wax sun borom xeybul yemul ab jëf ju bax wala ab jox jox munte bari ba yem yalla waye nak lum tuti tuti yalla xeybul yalla lim soxla moy xol bu sel jëf ju sel nga xamni legi nit ki bu gisé dara luko jaaxal lo xamni mi ngi kay ragal bëgg nako moytu wala lo xamni mi ngi bëgg mu jaaxal ko wala extra man na ut donte biscuit bo xamni nang kay jox ko xamni soxla nako ngir yalla def tawassul ñaan yalla ci jëf ju bax joju pour sun borom fajal la soxlo soso wala bok mu teggil la jaaxle bobu lu ama am solo la.